Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. salaamaaleykum mbokki internet yi Setsima TV yi dal leen jàmm seen xibaaru internet yi comme nuñ koy defee saa su ne di leen digtal lépp li nga xamee ni xibaar la bu dëkkee si réseaux sociaux yi tey na dañ koy dooree ak xibaar bu xew fële si Cité Fadia muy ab benn dal bi nga xamee ni daal dinay wàcc daal dee gaañ toll si li nga xamee ni moom mooy juróom-benn nit ñi xamal ba tey boobu dal nag def na 6 blessés muy ñi nga xamee ni ñoom ñëpp ay jigéen lañ ñetti ñoom ay xale yu ndaw na ñeneen ñi si des daal dee doon ay mag ñi xamal ba tey ñoom ñooñu daal dee blessé si boobu accident yóbbu nañ leen fële ci hôpital ngir saytu seen i wér-gi-yaram ñu wax ci leneen ak li nga xam ne ni temps yi yëpp lii di si réseaux sociaux yi moom moo ko lëmbee muy ki nga xam ne ni moom mooy Djibril nekkoon animateur fële ci TFM moom nag ginnaaw bu mu fasilee ab ay vidéo am si TikTok daal di demander aide gis nañ nag lu bëree daal doon def benn collecte bi nga xamee ni amoon na looloo waroon ba internet yi daal di joxañ ki nga xamee ni moom mooy Youssou Ndour nekk foofu directeur u TFM nag daal di wax ni ñoom ñi lee waa TFM lan moo tax ñoom ñi seetaan kii di Djibi nekkoon fi animateur émission bu mag boobu di Automac daal di nekk si réseaux sociaux yi di demander li nga xamee ni moom mooy aide te ñii di waa TFM ñi nga xamee ñoom la doon liggéey daal dañu ko jël en charge loolu nag indi woon na coow lu rëy si réseaux sociaux yi ñu dem nag bi nga xamee ni démb ci ab benn émission muy jàkkaarloo buy am àjjuma bu jot fële ca TFM moom Bouba Ndour nekk directeur programme bu TFM waaye itamit nekk frère ci Youssou Ndour daal dina indi ab leeral moom mi lee mi nga xamee ni lépp li nga xamee ni warloonu ci diggante kii nga xam ne moom mooy Djibril ñoom waa TFM def nañ ko rawatina Youssou Ndour mi nga xam ne Youssou Ndour respect la am ci employé bu mënti doon ñoom ñi lee daal dinañ jël lépp li nga xamee ni farale woon ci boobu feebar ñoom ñi lee endossé nañ ko wala sax IPM ñoom ñoo ko recouvrir nag ñoom mi lee mi ngi xam ne ni Djibril dafa nekk ci droit am daal di demande aide yooyu wax nag ki ko dëggal moom mooy Poté ci ab live bi nga xamee ni Rox amoon na ko TikTok moom Amina Poté daal di nay dugg wane li nga xamee ni mel na ko ba futt di wax ni Sénégal yi dañoo ëpp Youssou Ndour même bu nekkee multimilliardaire il n'est pas obligé muy jël en charge li nga xamee ni moom mooy feebaram ci loolu sax la wax ba coow li bëri daal di nay jot ki nga xamee ni moom mooy yaayi Djibril moom moo ko xamal ni kii di Djibril salaire am musul tardé heure bu weer bi dee ñi nga xam ne waa TFM daal dinañ koy versé li nga xam ne moom mooy salaire am wala sax ñoom ñi lee bi ñuy demee entrée ki nga xam ne moom mooy Djibril ba tey foofu ci hôpital Fann lépp li nga xamee ni fare la woon ñi di waa TFM ñoo ko doon jox lenn nag moo nekkoon li nga xam ne mooy souci bi benn jour dañoo woo ki nga xam ne moom mooy Birando di ko xamal ni ñoom ñi lee lii di IPM bi mënula couvrir massage yi nga xamee ni séance bi nekk 10 000 francs lay doon moom Birando daal di yëkkati li toll ci 150 000 daal di koy envoyé boobu famille pour lépp li nga xamee ni frais de massage la itamit wax leen heure bu ñu paree ñu daal di koy woowaat bu ñu sukkandikoo ci Amina Poté ba tey ak appel bi nga xam ne amal na ko ki nga xam ne moom mooy yaayi Djibril ak kenn ki nga xam ne TFM la ne te nangu la wax turam moom mi le mi nga xam ne ni moom mii di sœuru Djibril wala sax ak yaayam ñoom ñi le ñoo woowaatul ñi nga xam ne waa TFM daal di leen wax seen jàngoro yooyu propos nag ba tey kii nga xam ne moom mooy Djibril bu doon def émission Automac moom dëggal na ko ci ab post bi nga xamee ni amal na ko mi ngi remercier bu baax ñi nga xamee ni waa TFM di wax ni lépp li nga xamee ni waruloon noonu ñoom seen diggante ñoom ñi le daal dinañ koy def ñu wax ci keneen ak waykat bi nga xam ne moom mi le moom mooy Coumba Gawlo Seck moom Coumba Gawlo ci ab émission bi nga xamee ni kii di Maimouna Ndour daal na ko séq ak moom fële ci 7TV moom Coumba Gawlo di waykat bi nga xamee ni mi ngi am lu toll ci 40 ans ci carrière moom mi le mi ngi xam ci boobu émission buñ ko laajee lan la xam ci li nga xamee moom mooy sëyu Sénégal moom Coumba Gawlo dafa daal dee ñaawlu bu baax li nga xamee ni moom mooy sëyu Sénégal rawatina polygamie moom mi le mi nga xam ne ni jigéen moom bu fekkee day liggéey lépp lu mu am mi ngi xalaat pour yóbbu kër ga partager li nga xamee moom mooy charge yi ak jëkkëram contrairement ak góor ñi bu ñu yoree duñu xalaat dara lu dul takk jabar loolu nag tax nga xamee ni ñenn ci nga xamee ñoo yor wàllum diine gi si Sénégal ñoom daal di nañ ko ñaawlu ku ci mel ne imam Rafahi Mbacké mu doon ki nga xamee ni ràññee nañ ko trop ci ay xubb yi nga xamee ne dañu ko amal moom mi lay mi ngi wax naan Coumba Gawlo yooyu propos mu wax doonul lu rafet ndax mi ngi xam ne ni yooyu bu ñu demee ba di ko wax sax dañoo war a prendre en compte li nga xamee ni moom mooy l'islam dem bay laaj ci Coumba Gawlo moom est-ce que moom war na wax ci yooyu problème moom mi lay imam bi ba tey mi ngi naan lii di polygamie yàlla wax na ci lépp li nga xamee ni war na jaarale ko si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi lay mi nga xam ne ni niñ ko dicté muñ toppee islam kenn du juum ñu wax ci politique ak coow li nga xamee ni kii di Aïssata Tall nekkoon fi ministre de la justice ci nguuru Macky Sall jaar na ko jël nag amal ko ci réseaux sociaux yi mooy ginnaaw bu mu amalee
amalee ab conférence de presse moom ak ñi nga xam ne ñooy naataango député mi faroo ci wàllu Sénégal moom Aïssata Tall Sall mi nga xam ne ni ñi ngi wax naan ñi nga xam ni ñoo fëree ci nguur gi muy waa Pastef ñi wax naan dañuy abroger li nga xam ne mooy loi d'amnistie waaye moom mi lee dafa jàpp loolu yomb na ci wax waaye lu jafe mooy def ndax loi d'amnistie boobu ki nga xam ne moom mooy premier ministre bi ak suñu président bu ñu am moom muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moom mi nga xam ne ñaar ñooñu lii di loi d'amnistie bi moo leen permettre mu génn ba tey mi nga xam ne dafa jàpp ni ñii di wax naan dañuy abroger li nga xam ne moom mooy loi d'amnistie dañ koy wax nii mais duñ ko mas a def moom nag mi nga xam ne ni waxul en tant que nga xam ne opposant la waaye dafa wax ki nga en tant que expert ci wàllum justice loolu tax nag nga ñenn si nga xamee ni moom mooy ay nawleem ci wàllu avocat wala ñi nga xamee ñoo fare ci nguur bi muy bokk ci parti Pastef ñoom ñi ngi ñaawlu génn ku nekk di toon ku ci mel ni Maître Bamba Cissé moom mu ngi génn di wax naan en tant que mi nekkoon ministre de la justice Aïssata Tall Sall moom mooy daal di yëkkati ay propos yi nga xam ne li muy expliqué yooyu yëpp fondewul keneen ku yëkkati wax ci moom mooy Amadou Ba moom mi lay faree ci Pastef yëkkati ni mel di wax ne ministre Aïssata Tall Sall ne dem xoolaat bu baax li nga xamee ni mooy kuuram moom bu déggee lii sax dafa war a rus moom mi nga xamee ni moo fi nekkoon jëwriñ ñu dénk wàllum yoon bu toogee ci télé di yëkkati yenn propos yi nga xamee ni c'est pas fondé ci affaire loi day doon li nga xamee ni day doon gàcc ci Sénégal keneen ko wax itamit fare société civile bi moom mooy Seydi Gassama mooy itamit yéen yàbbi ci boobu coow muy abrogation loi bi nga xam ne moom mooy loi amnistie sénégalais yépp nag ñu ngi toog di seetaan ana fan la wàllan di mu jékki gëtëm ndax ñi xamoon ñoom député yi daañu amal seen rentrée le 2 décembre bi ñu jëm muy ki nga xam ne ni moom mooy Djibril nekkoon animateur fële ci TFM moom nag ginnaaw bu mu fasilee ab ay vidéo am si TikTok daal di demander aide gis nañ nag lu bëree daal doon def benn collecte bi nga xamee ni amoon na looloo waroon ba internet yi daal di joxañ ki nga xamee ni moom mooy Youssou Ndour nekk foog directeur u TFM nag daal di wax ni ñoom ñi lee waa TFM lan moo tax ñoom ñi seetaan kii di Djibi nekkoon fi animateur émission bu mag boobu di Automac daal di nekk si réseaux sociaux yi di demander li nga xamee ni moom mooy aide te ñii di waa TFM ñi nga xamee ñoom la doon liggéey daal di ñu ko jël en charge loolu nag indi woon na coow lu rëy si réseaux sociaux yi ñu dem nag bi nga xamee ni démb ci ab benn émission muy jàkkaarloo buy am àjjuma bu jot fële ca TFM moom Bouba Ndour nekk directeur programme bu TFM waaye itamit nekk frère ci Youssou Ndour daal dina indi ab leeral moom mi leen mi nga xamee ni lépp li nga xamee ni warloonu ci diggante ki nga xam ne moom mooy Djibril ñoom waa TFM def nañ ko rawatina Youssou Ndour mi nga xam ne Youssou Ndour respect la am ci employé bu mënti doon ñoom ñi lee daal dinañ jël lépp li nga xamee ni farale woon ci boobu feebar ñoom ñi lay endossé nañ ko wala sax IPM ñoom ñoo ko recouvrir nag ñoom mi lee mi ngi xam ne ni Djibril dafa nekk ci droit am daal di demande aide yooyu wax nag ki ko dëggal moom mooy Poté ci ab live bi nga xamee ni Rox amoon na ko TikTok moom Amina Poté daal di nay dugg wane li nga xamee ni mel na ko ba futt di wax ni Sénégal yi dañoo ëpp Youssou Ndour même bu nekkee multimilliardaire il n'est pas obligé muy jël en charge li nga xamee ni moom mooy feebaram ci loolu sax la wax ba coow li bëri daal di nay jot ki nga xamee ni moom mooy yaay Djibril moom moo ko xamal ni kii di Djibril salaire am mosul tardé heure bu weer bi dee ñi nga xam ne waa TFM daal dinañ koy versé li nga xamee ni moom mooy salaire am wala sax ñoom ñi lee bi ñuy demee entrée ki nga xam ne moom mooy Djibril ba tey foofu ci hôpital Fann lépp li nga xamee ni fare la woon ñi di waa TFM ñoo ko doon jox lenn nag moo nekkoon li nga xam ne mooy souci bi benn jour dañoo woo ki nga xam ne moom mooy Birando di ko xamal ni ñoom ñi lee lii di IPM bi mënula couvrir massage yi nga xamee ni séance bi nekk 10 000 francs lay doon moom Birando daal di yëkkati li toll ci 150 000 daal di koy envoyé boobu famille pour lépp li nga xamee ni frais de massage la itamit wax leen heure bu ñu paree ñu daal di koy woowaat bu ñu sukkandikoo ci Amina Poté ba tey ak appel bi nga xam ne amal na ko ki nga xam ne moom mooy yaay Djibril ak kenn ki nga xam ne TFM la ne te nangu la wax turam moom mi le mi nga xam ne ni moom mii di sœur Djibril wala sax ak yaayam ñoom ñi le ñoo woowaatul ñi nga xam ne waa TFM daal di leen wax seen jàngoro yooyu propos nag ba tey kii nga xam ne moom mooy Djibril bu doon def émission Automac moom dëggal na ko ci ab post bi nga xamee ni amal na ko mi ngi remercier bu baax ñi nga xamee ni waa TFM di wax ni lépp li nga xamee ni waruloon noonu ñoom seen diggante ñoom ñi le daal dinañ koy def. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo